asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziyaara ñu ngi leen di baal xaq ñu ngi leen koy baalu ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfeex ak saxaadatu daara ni ñu ngi koy sàkku ci yéen mbokk yi bis ni démb ñu ngi woon ak yéen ci gént kaso bañ defoon ci ay jàngat yu xaw a yaatu gént kaso nag ñaare waxtu ko di defee rek day tiit ci boppam tiitaanga googu nag lu mat a tiit la ndax gént kaso am na ay teqale yu wuute yoo xam ne am la nga xam ne li ëpp ci nit ñi ak loo xam ne xaasu la nga xam ne li gën a tuuti ci nit ñi mel ni ñi nga xam ne dañuy faral di liggéey tur yàlla wala kuy faral di dugg xalwa di tëju wala riyaad ak yu mel noonu am na ak teqale bu dee nag ñaari la ëpp ci nit ñi ñu tudde am mën naa tekki tawat maanaam nga gént ñu tëj la kaso maara day taali mën naa tekki tawat jooy am ndax xam nga ne ku tawat day mel ni ku ñu téye fi barab te am na ci ñoo xam ne ñaare bu ñuy bëgg a tëdd feebar lu bare mën nañ leen koy misaale ñu gént ñu dugal leen kaso wala yu mel noonu wala ñu tëj leen fi barab loolu da koy tegtale benn bu fekkee koo xam ne nag day listixaar lu mel ni tukki gént ñu dugal ko kaso wala sax nga gént gis nit ñu dugal ko kaso xamal ne ba tey ci yow lay wax loolu ak toog la lay tegtale te boo demee danga fa am ay jafe-jafe yu metti bu fekkee ba tey koo xam ne day listixaar lu mel ni sëy ba tey nga gént ñu tëj la kaso loolu dañ lay xamal ne boo ci duggee ak tëju moo ciy am maanaam seeni mbir daal àndul te loolu lu mat a bàyyi xel la ndax maanaam ay mbir yu ànd dafa mat a seet bu baax a baax kenn ñàkkul wërsëg nag waaye day am ñu ànd ak ñoo xam ne duñu ànd yàlla noonu la bindee àdduna bi loo gis rek dafa am ànd doom dugg kaso dina tekki tëju gu metti maanaam ko wërsëgam tëju moo xam nit a ko def moo xam leneen la dugg kaso mën naa tegte la ba tey tàbb ci bàmmeel maanaam koo xam ne day faatu loolu nag ñaare ku tawat kooku géntal jar naa ñaanal bu baax a baax ndax màndargam ko nar a texee di la ndax xeeti kaso day tegtale ci xeeti mbugal yi ak xeeti punition la moo tax bu fekkee ku faatu moo gént ñu dugal ko kaso loolu bu faatoor te tawat da day tekki ak texee di kooku géntal rek war naa waajalaat boppam bu baax a baax def ay ñaan ak ay fidaaw loolu sax bu fekkoon ne danga ko géntal ku faatu nga gént moom it ñu tëj ko kaso am na lu ñu koy xisaab maanaam lu ñu koy toppee da nga xam ne barsax nag dafa bari ay maraxil dafa bari ay étapes yu fa nit di jaar bu ci nekk bokkul ak sa morom ñaare moo tax ki faatu boo gént ñu tëj ko kaso rek benn mën naa tegtal koo xam ne miraasa guñ ko tem soxla ko lool wala koo xam ne bàyyi na fa ay bor yoo xam ne jéggalu guñ ko ñu ngi ko koy topp wala koo xam ne am na ay àq yu mu amel ay nit ba tey ñu ko koy topp yu mel noonu mën naa firi nga gént ko ñu dugal ko kaso loolu dana tekki ba tey wax naa la ba tàyyi ni gént gis ko faatu it mën naa tegtale kenn ci ay jegeñaale maanaam boo géntoon gis ko faatu ñu tëj ko kaso mën naa tegtale koo xam ne ku koy jege la ko am ay jafe-jafe wala moom ci boppam sax ñu koy tëj kaso loolu it nanga ki bàyyi sa xel bu baax gént dina dikke noonu moo tax way dawlu yi ku mu mën a doon nañu leen di ñaanal ndax baraana koo xam ne day am zahir ba ñëpp teg ko ku baax ba ñëpp teg ko nitu yàlla ba ñëpp egg ko teg ko foo xam ne daal fu kawe la fekk amul dara fa suñ borom subhanahu wa taala ndax mbirum zahir ak baatin dañu wute lool moo tax baraana li nit ñi di wax ko tudd ñaare
yàlla nañu yàlla taas ci barkeem te fekk amul dara fa yàlla bala ciy taas te loolu sax du ñaan baat boobu moom du ñaanal ko faatu. Julit bu nekk day soxla ñaan ak martaba bu mën a am ci yàlla dees ko war a ñaanal moo gën a wóor ndax barsax moom dara ci lu baax du fa doy te it kumpa la. ba tey dugg kaso bu dee koy faral di ci kartur yàlla wala ma faral def xalwa wala riyaada ci tëju daal am na ci ñoo xam ne ñaare yu mel noonu suñ koy bëgg a def wala ñu leen koy bëgg a sant mën nañuy gént ñu tëj leen fi barab wala ñu dugal leen sax kaso. loolu am na ci ñoo xam ne noonu leen di dikkee xam sëriñu xalwa wala koy def riyaada yu mel noonu nag ci bàyyi sa xel bu baax. bokkul ak nag ngay ñaanal nit maanaam bokkul ak ngay ñaanal nit wala nga koy listixaaral ay jafe-jafem tegg ko nga gént gis ko koy dugal kaso wala nga gént ñuy misaal kenn di dugal moromam kaso da nga xam ne ay jafe-jafe mi nit a ko teg mën naa nekk def danga ci bàyyi sa xel bu baax a baax yow mu ci yëngu. kon mbokk yi lii lañ dajale woon ci dugg kaso manoon nañ la indil lu gën a yaatu lii waaye nag di ay takk-takk la yoo xam ne soo ko déggee rek dana la mën a dimbali ci yu bare bare. kon ngay woy daabona ci chaîne bi ak di ko tasaare ndax bokk na ci li koy dundal. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.